jamono yi Salmanul Farisi nekkee gouverneur ca Madain, Abi Qilaabata nee na benn waaye dafa dem ca këram doon ko seeti. naka mu yegsee ci kër gi mu fekk Salman di araw tiim leketu sunguf di ko araw ak yi ñu demee. nee na waa ji yaramam daw mu ne Salman lu waral ngay arawal sa bopp. Salman ne ko sunu liggéeykat bi dafa am fuñ ko yebal te ñëwagul, ma bëgg ko dimbali ci liggéey bi ba nga xam ne bu ñëwee liggéey bi du bari ci moom, loolu moo waral may araw nii. ndeysaan waa ji bët yi taa, yaram bi daw lool ngir woyofte gi mu gis ci Salman ak yërmande gi. mu daldi koy ne ci ñoom diw laa jóge, ñu ngi lay nuyu. Salman ne ko kañ nga fa jóge, mu ne bis sàngam. Salman ne ko def nga lu rafet, yëgal ni kóllëre gi maanaam nuyoo bi boo ko àggale wut woon yaa ngi mel ni ko matale wut ab kóllëre, kon nag buñu lay yóbbante nuyoo dee koy àggale comme ni nga ko defee nii. Saabit nee na Salman ku woyofoon la lool. loolu yóbbee na ko benn waaye mus na jóge ca Saam gis ko rek jàpp ni benn nit la koo xam ne daanaka mooy loolu. waa ji mu ngi yor ay bagage rek ne ko kaay yenul ma sama bagage yi. Salman daal di ñëw jàppale ko ci bagage yi yenul ko. naka la ñuy doxee ñaari mbedd ñett rek nit ñi seen Salman yenu bagage yi ak waa ji rek nit ñi yuux ne ko xanaa xamoo kii mooy Salman di saxaaba yenent bi, toogal fi amirul mu'minin nga koy yen sa bagage yi. rek waa ji daal di tiit ne Salman yen nekkul, xaw ma ko woon. tàmbali ndeysaan mel ni ko am kersa. Salman ne ko déet, bàyyil ma yenul la sa bagage yi ba ñuy àgg fi nga jëm. waa ji ne Salman foog mu yenne ko. Salman ne ko fas naa ci yéene goo xam ne foog ma yenul la ko ba àgg doog a yenne ko. mbir mi nekk mbir mu doy waar lool ci nit ñi, ndeysaan ñëpp seen yaram daw ngir jëfi Salman ji ak woyof bi. mbokk lii li nga ciy jàngee bari na lool. dañu am yërmande ci ñi nga xam ne ñoo ñuy liggéeyal, waaye tam nañu woyof ci ñi nga xam ne dañ ñoo jiital, xam ne jiite ay nit taxul nga gën leen. yéca daje ci ay xeetu jàngat bari na lool, dama la koy bàyyee. waaye lu ci ëpp solo daal mooy tawaadu muy modeste. foo ko natt rek ci saxaaba yi weesu na nañ ko daan dundee, yenente moo ko def ci ñoom. bàyyi ci xel te nga abonné ci suñu chaîne YouTube Xamle TV ngir vidéo yi ñuy def ci histoire yi muy vidéo yu gudd lool yoo xam ne foofu rek lañ koy dugal, vidéo buñ ci dugal mu bañ la raw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.